Mor Business Family borom sac ak chaussures chic yi moo leen di may kooru Songuma. lu bees tax waaw fii ci Sénégal Géejawaay la nekk marché bu bees Baye Mor Business Family nee naa la da nga bëgg lépp loo xamante ni muy di dàll wala sac accessoire lépp loo xamante ni day mottali sañse am na ca Géejawaay marché bu bees chez Baye Mor Business Family nee naa la ñëpp lañ fi nekkal dañuy jaay mag ak xale da nga am événement mu di tabaski korité màggal gàmmu wala sax mariage wala anniversaire boo daal di dem seeti Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees lépp di nga ko fa amee te li ci gën a neex mooy prix en gros lañ leen di jaayee da ngay daal di woote rek ci numéro bi di 78 516 48 84 78 516 48 84 nee naa la ñu jaay la nag bagage yu ànd ak qualité te doo ci am lenn loo siy rëccu Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees ñëpp la fi nekkal. ku jëm si koor gu métti bu tàng gi yow koor gi yaa fi gis koor gu tàng koor gi ngay def lu dul sedd comme glace. xëy na yaa ko gis. moo am man fii laa jëm si woon ngay génn. yow booy ñëw doo woote. la moo tax ma lay woo te sa kër di sama kër sama kër di sa kër. kon baax na. kon yow fexe nga ba doxaan sama cousin reetaanu ma de. kon loolu la fi xam nga la naa la bëgg a xamal na nga ko def nànk de nee nga nag paraam rek ngay def na nga ko def nànk waaye ñu waxtaan tuuti waaye mën naa leen wàllu si danaa doxal ak Sidi Diop ay man maa juum bi te gisuma jinne léegi day juum mais amul heure yaa ngi may reetaan loolu sax gis nga jigéen làmmeñam lay mottali ko. xam nga li ma bëgg. daaxal mu ñëw. lan laa daax mu ñëw foofu. xamoo looy daax. li ma jox xanaa. sama jëkkër yoonu yàlla la. sama takku dënn. li nga moom joxuma dara lu dul 15000 te si leket bi la ko jëlee bàyyi yooyu. dangaa xeeb 15000. maytu nag indil ko problème de. na nga ko def nànk bañ koo indil problème. def ko nànk de. léegi xam nga ni ñuy def. kaa nga gunge ma fii soriw ma buñ paree ma sedd la. na nga gaaw de. man nan laay def ba jot si këll gi foog moo ko solution këll gi moom su may dee sax sama loxo lay mujj il faut mu solution. parce que instant mi toll nii yoruma dërëm te nday instant man la yaakaar foog ma xare si de teg si sama bakken bii. parce que si laa ko war a xottil si laa ko war a jox. waa yow moom lay taxaw. te instant mi toll nii am na yeneen ak yeneen ya nga xamante ñu mu ngi may xaar te këll gi booy bu ko yor nii xam naa ne moom bu si continuer rek kër sa dina ko tabax. soxna Kiné. naam soxna na fi. tey de maa la oolu woon ndax bëgguma kenn xamal la. te nit soo ko soxlawee. danga koy woo ba mu ñëw. nga wax ak moom. dëgg la. te sa jëkkër ñëpp a ko nam si quartier bi. dëgg la. yow mii am na fu ñu la teg. su ma sañoon nag solo yi ngay solo si koor bi nga bàyyi ko. soxna Kiné soo ko bàyyoon dina ma neex de.
dëgg la soxna na fi maa ngi lay sant di la gërëm ndax bu la neexoon fu la neex mën nga faa toog di ma jëw waaye defoo ko danga maa def ni sa bopp kon nag sant naa la gërëm naa la ndax wax ju mel nii nga ma wax keroog imaam doon na ko wax waaye ni ma ko tontoo neexuma de ndax bi ma duggee sama néeg bi ma xalaatee laa xam ne imaam lu baax rek li ci jub. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñooy fi. Ibrahima. waaw. kaay. dama laa soxla woon. ba jàmm la. waa jàmm la kay. Mor de moo fi ñëw. Mor. waaw. moo fi ñëw. ne yow dañ laa jox këll bi nga dem marché di maa jaal billet yi ci gën a bees nga koy tànn di dugal ci sa poos. te moom lan moo tax booy boobu bañ ma bu pare ëppal këll gi ñu ma jox moo ko metti jëwriñ këll gi mu jox ma ko may dem di ma jàll moo ko metti moo tax muy wër di yàq sama der bi loolu moo amul du dëgg loolu dinaa ko def. Ibrahima loolu su fekkee yaa ngi koy def na nga ko bàyyi ñàkku nit yi xëyjul si benn nit de. bañ li ma la wax moo am kooku sama noonu daf maa bañ du fii kese de mu ngi wër si dëkk bi yëpp naan man maa jël xaalisu këll gi mais li mu wax amul waaye xam nga ma loolu naa ko def. alalu mbooloo ba fa la tudd. loolu dëgg la alalu mbooloo ku ko lekk fay ko loolu xam naa ko bu baax këll gi su ma jël sama xaalis def si du ma jël di def sama poos day sos moo dina ma dégg sama nijaay mu ngi fi. Ibrahima koof yaa fato xajin. bañ ñi moo la yàq nag man maa ngi imaam ren moom nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax yàlla nag daf ñoo beral loxo ndax du kooru daaw tàng na tàng lool bi si def nag mooy imaam xale yii fooyee diine imaam war nañ cee wax ndaxte lu day ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy foowee du dëgg du yoon ku nekk bu kii feccee gauche kay fecc ka sa des fecc droite war nañ cee wax de ñàkk xam rek moo waral nii nu mel ndax it yonent bi ku ko xam doo fowe ay wayam ndax boo ne yàlla yonent bi moo si nekk ndax muhammad rasulillahi wallazina maa asiddaau ala alkuffar ruqamaa baynahum tereem ruqaan sujjadan nit nag dangaa war a xam sa diine ndax ñàkk xam sa diine weesuwul nga jël aw way woo xamante ni ñu ngi ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jël di ko fecc lii métti nañu kat métti nañu lool. jërëjëf imaam loolu leer na nañ bis day ma am naa ñetti question yoo xam ne bëgg naa la kaa laaj lu tax jigéen su gisee mbaax du fay julli te bu nekkee ci weeru koor mu day fay koor gi lu waral loolu islamique ay programme am la yàlla subhanahu wa taala moo leen ko may si ay sart yi mu leen ko may mooy boo gisee mbaax ndax jigéen dafa am ñaari mbaax yu koy dab benn bi mooy règle bi si topp mooy bi nga xamante ni mooy deretu wasin bis bu ko dabee nag yàlla daf ko teggil asalaat muy julli wa sawmu ak woor weeru koor waaye nag wa tawaaf ak tawaaf bis bu ko fekkee màkk sax bu ko fekkoon màkk du wër kaaba gi ndax sobe boobu mu am waaye nag ilayhi ñeel na moom ki nga xamante ni mooy ku jigéen ki xaddaa u sawm day fay koor googu mooy bis bi nga xamante ni moom la am ngànt si koor gi da koy fay dégg nga duuma salaat julli gi nag du ko fay ndax yàlla moo ko may waaye nag bu fekkee si koor gi daf koy fay. jërëjëf imaam leer na nañ ñaareelu laaj bi nag mooy jigéen su ëmbee ba am juróom-ñaari weer xale bi day judd wante su amee juróom-ñetti weer xale bi faatu su amee tamit juróom-ñeenti weer xale bi tamit dina dund lu waral loolu. yàlla subhaanahu wa taala moo lay wan ay ngëneelam ndax moom rek la laysa kamislihi shay'un dara melul ni moom bis bu amee 7 mois day mat position ba normal mën naa judd waaye nag dafa am lu des loo xamante ni yàlla subhaanahu wa taala daf ko namm si moom diir ba mu koy àggali nag looloo waral mu tëb 8 mois yi nekk 9 mois waaye nag bis bu juddoo si 7 mois yi foog nga nampal ko ñaari at
ngir mu mat bu fekkee nag yàlla dogal na mat na lam namm si moom ba mu judd 9 mois kooku mën nga ko nàmpal fukki weer ak benn boobaa dina mat lii moo waral loolu. imam laaj nag bi ma lay laaj nii laaj bu ma ñor la lan moo tax xale bu nekk si biir ndeyam mi wëlbatiku wara ruyu yi naan yooyu day saf si moom wara màdd yee ko wara songa ma daal jaaxal na ma loolu yàlla mooy wane ay ngëneelam ndax tournée boobu muy tournée di sàbbal suñu borom kun googu muy wax yàlla subhanahu wa taala nee na fu mu tourné rek maa nga jëndoog moom di ko sàmmal sama bopp yaayam ja la muy lekk mu yooyu ngay wax yu saf yooyu mënoon kaa lor yàlla nee na maa koy woyefal segg ka ba mu woyef jox ko mu siy lekk ba suur te it dara du ko dal waaye nag bis bi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala namm na mu juddu nga dégg mu naan innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. waaw kun ba waaw jërëjëf waay imam jërëjëf. maa ngi lay baaluwaat àq bu baax a baax maa ngi lay baalu àq. te tey nag ndogu doo ko wuti fenn maa la koy jox. dëgg la jërëjëf waay imam jërëjëf